moment boobu nekkatuma Fatma Thiam Fatma boobu laay nekk moment boobu sama personnage dafay faible sama personnage nag dafa nekk personnage bu bari ay caractère ci biir film bi jeeg la ci biir këram nekk goro en même temps di gérer jigéen ñi nga xamante ni dañoo am problème ci seen néegu sëy yi jigéen mën nga liggéey mais mën nga gérer sa ménage mooy autonomisation de la femme dinaa ci jouer parfois mu xaw a comique tuuti personnage aussi tamit bu am caractère parfois dinaa gis ni sama jëkkër am na lu muy nëbb ma di ko nëbbule femme boo xamante ni indépendant sama goro ak nu mu mel jour bi may xuloo ak sama jëkkër loolu moom débordé naa boo nekkee ci liggéey da ngay liggéey ba liggéey bi baax ni ma préparé rôle bi artistiquement technique de communication déjà préparé wu na ba convaincre ñi nga xamante ni seen sëy yi am na problème préparé wu naa ci yaay yoo xamante ni dafa war a waxtaan ak doomam préparé wu en tant que tailleur loolu nag liggéey bu dëgër la laaj ma wàcc ci terrain bi nag comme damay dem ay répétition di dem ay salle lëru nag xool personnage bi mën a gérer farfori bu Doucouré ak Modou donc loolu yëpp préparé wu naa ci réalisateur bi daf lay dimbali techniquement dañoo nekk ñun ñëpp benn waaw li ma ci jàpp duma ko mës a fàtte ba faaw mooy dafa gisoon ay règles ma toog di waxtaan ak moom lu ma marqué la ak liñ ci liggéey dina war a neex sénégalais personnage u Fatma Thiam nag début bi amoon naa ci tuuti jafe-jafe parce que dama génn ci benn rôle buñ naan Ngoné Mbaye bëgg a duggaat ci Fatma Thiam donc mu nekk lu difficile mais avec l'aide de réalisateur évolution boo xamante ni man de ma part personnelle sentir naa ko góor ñu bari ñu doon ragal seen jabar liggéey ñi ngi doon ragal liggéey en tant que jeeg buy sëy loolu dinañ ko téye ci personnage bi am na comédie dafay jàngale xamoo ko woon te série bi dina tax nga xam ko. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Avec Woré Boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré Boutique, toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Jëkkër sama wala mon mari série bu bees tàq foo déggatee bàkk bi bu laajte. Jëkkër sama asalaamaaleykum maa ngi tudd Fatma Mboup di interpréter rôle Fatma Thiam ci série Jëkkër sama. Fatma Thiam di royukaay ci koñ bi di faj aajo yi ak defar koñ bi. waaw sama personnage nag dafa nekk personnage bu bari ay caractère ci biir film bi rôle bu ma neex la ndax maa ngi interpréter rôle boo xamante ni jeeg la ci biir këram yaay laa nekk goro en même temps mais di soutenir borom këram bëgg foyeem donc di gérer ci biir activité di gérer jigéen ñi nga xamante ni dañoo am problème ci seen néegu sëy yi day ñëw waxtaan kook man maanaam dama taxawee jeeg buy sëy mais taxawee aussi tamit bàjjanu gox ci série bi en même temps ma nekk ci biir kër gi aussi ubbi fa sama place di liggéey di gérer sama foyer di gérer sama jëkkër aussi tamit di gérer sama doom donc mu nekk rôle boo xamante ni rôle bu ma neex la vraiment. Fatma nee na du war sama jëkkër ndax bu boobaa te doon mu melu boppam. léegi nag dafa am lu am solo lu am ci biir personnage bi mooy dafay wane que ni jigéen mën nga liggéey mais mën nga gérer sa ménage par exemple man boo seetloo ci biir série bi maa ngi yore sama atelier ci biir kër gi. parce que bëgg leen jege yow ak sa papa moo tax ma jël atelier bi indi ko fii ci biir kër gi. te bu la neexoon jël sa atelier yóbbu feneen. di ñaw di ma bëgg di ma topp. mais maa ngi liggéey waaye damay gérer sama kër sama doom sama goro sama jëkkër bay gérer waat yeneen problème yoo xamante ni mi ngi dugg sama biir kër. mais ku jaaxle baa nga am problème ci sa biir kër ci mën ngay ñëw. waaw personnage bi nag dafa nekk personnage boo xamante ni mooy femme boo xamante ni femme bu bari valeur la indépendant aussi tamit boo leen seetloo ci biir série bi dinaa ci jouer parfois mu xaw a comique tuuti. loolu la jox man daal maa tëdd sangu. waaw bi ma sangoo jékki-jékki mbàjj mi am lu ciy loox-looxi. mais dinaa ci jouer personnage aussi tamit bu am caractère bu mën a gérer foyer. waxal dëgg donte dañ lay rey. waaye yow kan moo fen. li ma gën a attiré ci rôle bi nag mooy ni may gérer sama jëkkër malgré parfois dinaa gis lu ma naqari mais dama koy gérer parfois dinaa gis ni sama jëkkër am na lu muy nëbb ma di ko nëbbule malgré dama koy gérer looloo ma gën a
gën a impressionné ci rôle bi. waaw ni ma préparé nag pour interpréter rôle Fatma Thiam mooy lire naa scénario bi. Fatma Thiam ban personnage la yan caractère la am lu différent ak Fatma Mboup donc ma jéem a dugg ci personnage bi looloo ma dimbali pour que ma mën a interpréter rôle Fatma Thiam. Fatma nee na du wax sama jëkkër. Fatma ndax bu boobaa day doon mu melu boppam. man ci sama jëmm bopp maa bëgg yow dootoo xool kenn. waaye man mii ma gëm bu yàgg. aveugle. xam naa. personnage bi aussi dafa nekk personnage boo xamante ni il faut nga liggéey artistiquement déjà affaire bi dafa yaatu soo gisee nekk naa ci jeeg ci këram bàjjenu gox mën a gérer farfori yi bu Doucouré ak Modou donc loolu yëpp préparé wu naa ci technique de communication déjà préparé wu naa aussi tamit ni may discours ba convaincre ñi nga xamante ni seen sëy yi am na problème préparé wu naa ci yaay joo xamante ni dafa war a waxtaan ak doomam préparé wu en tant que tailleur préparé wu aussi tamit en tant que goro sama goro ak ni mu mel ak ni mu bindoo ak li mu gëm ak man li ma gëm bokkul mais préparé wu naa carrément ci loolu. man sax maa mujj xëy suba yërëm ko ndeysaan defaral ko ndékkeem. defaral kan ndékki moo sama jabar. ndékki te mu rees ak jàmm. loolu nag liggéey bu dëgër la laaj ma wàcc ci terrain bi nag comme damay dem ay répétition di dem ay salle lëlu bu baax xool personnage bi naka laaj ko mën a interpréter ba mu doy sénégalais te j'espère que bu génnee dina leen satisfaire. waaw liggéey bi nag amoon na appui bu am solo ci nga xamante ni à travers réalisateur bi donc daf lay dimbali techniquement nga xam ni ngay dégager say émotions ni nga koy varier wee fan ngay war a duggee fan nga war a génnee donc mu am appui bu am solo liggéey nañ ci daal personnage bi. sama personnalité parfois dafay dem ba gagner personnage u Fatma Thiam par exemple su may waxtaan ak sama doom ci war koo yedd ci àddina loolu moment boobu nekkatuma Fatma Thiam mais Fatma Mboup laay nekk au moment où may waxtaan ak sama jëkkër ba affaire bi jël forme moment boobu nekkatuma woon Fatma Thiam Fatma Mboup laa nekk. yow Mor Thiam. yow tamit Fatma Thiam. Fatma Thiam tiital naa la. lan nga ma tiitalee. dafay dem ba moment bi nga xamante ni maa ngi waxtaan ak ki am problème wala sama goro moment boobu damay nekk Fatma Mboup maanaam dootuma sentir que ni man Fatma Thiam laa nekk ndaxte moment boobu sama personnage dafay faible sama personnalité mooy gën a ëpp doole que sama personnage. waaw évolution personnage u Fatma Thiam nag depuis début bi amoon naa ci tuuti jafe-jafe parce que dama génn ci benn rôle buñ naan Ngoné Mbaye bëgg duggaat ci Fatma Thiam donc mu nekk lu difficile. mais avec l'aide de réalisateur personnage u Fatma Thiam dafa gën a évoluer à fonction des épisodes lu épisodes yi gën a dem personnage bi di gën a évoluer psychologiquement mentalement physiquement dafay évoluer ci communication sa dialogue maanaam say gestes yi ngay comporté woo au fur et à mesure may évoluer maanaam di fàtte carrément ci beneen rôle bi ma jógee duggaat ci beneen rôle mu nekk évolution boo xamante ni man de ma part personnelle sentir naa ko. waaw scène bi ma gën a marqué nag mooy scène bi nga xamante ni sama doom dafa demoon école naan ñu indi ko ci biir kër gi war ko non loolu nekkatuma woon. ay lii laa yëg sama yaram gi. rey nga ma ba ma dee. ci lan jigéen bu mystérieuse bi dajeeg Awa. awa ban sama doom. suñu doom. masal. séquence boobu moo ma gën a marqué ci séquence yi. sama collaboration avec les acteurs déjà damay wax ci équipe technique bi ba pare parce que loolu méttiwul ñu ci bëri xamante nañ surtout réalisateur bi donc yàgg nañu liggéey donc du métti les acteurs aussi tamit bu ñu ñëwee aussi dañoo nekk ñun ñëpp benn donc di ko gérer. mu nekk tournage boo xamante ni boo marqué la ci sama vie parce que liñ fa dund bari na ci lu neex liñ fa dund bari na ci jaayante pour affaire yi baax liñ fa dund bari na en grosso modo. waaw li ma ci jàpp duma ko mës a fàtte ba faaw mooy liggéey boo nekkee ci liggéey di ko liggéey da ngay liggéey ba liggéey bu baax maanaam am nañ heure tournage par exemple mais heure arrêté parce que liggéey bi dañ koo jël pour liggéey mais dañoo liggéey bëgg a liggéey pour mu baax donc loolu laa fa dund ci expérience boo xamante ni amaana topp na ma ba parfois damay nekk sama place sax war a liggéey dara mais dama naan comme jaayante woon naa ko fee dama koy jaayante fii mu nekk expérience boo xamante ni mu ngi may jàppale déjà te nekkatuma tournage donc expérience bu ma téyee la. waaw défi bi nag mooy ànd ak réalisateur bi parce que souvent man ak moom xamante nañ bu baax mooy réaliser film bi
parce que xam naa ko ci capacité am xam naa ko ci bëgg li muy def xam naa ko ci engagement am donc défi bi mooy ànd ak moom def lii ba Sénégal yépp teg ci seen bët loolu mooy défi bi. waaw scène bi ma gën a préféré nag mooy scène bi nga xamante ne maa ngi ko toog ak sama doom di ko xamal àddina maanaam. su ma waree gis samay règle nu may xamee jour bu muy ñëw. xale yu góor yi dañ leen ni doxaan seen bàyyi mel ni man tëj leen. dafa gisoon ay règle am ma toog di waxtaan ak moom di ko xamal ni nii la ak nii la seen boobu déjà da nga ciy def ak sa doom mais yaa ngi ciy jàngal ak yeneen doom yoo xamante ni amaana gisuñu la dañoo toog seen saar rek di seetaan donc seen boobu lu ma marqué la. loolu mënul ñàkk maanaam réalisateur bi day wax toujours nañu rester ci texte yi mais nag parfois da ngay am sa xol loo gën a sentir pour def ko dafa mel ni jour bi may xuloo ak sama jëkkër saa neex jour bi may xuloo ak moom. yow ragal naa ne dinaa la libérer nga ñibbi seen kër. fase na doon tay. donc loolu moom dévoté naa wax naa di népp wax naa lu ma neex te loo xamante ni bokkul ci texte bi mais loolu laa sentiroon improviser loolu et que bi ma ko improviser ba pare réalisateur bi nangul na ma ko. sa yoon nekku ci. fukk ak juróom-ñaar. Madame, il faut déminer ta parole. Quand monsieur parle, madame parle, mais il y a problème. waaw bi ma defee rôle bi ba pare nag gis naa ni am na lu mu changé sama dund parce que dafa am yoo xamante ni man de ma part personnelle xaw ma ko woon mais réalisateur bi bu ko bindee ba indi ko danaan lii ak lii ak lii mu mën a xam loolu ba moment boobu lay xam loolu et que dootul dañati sama bopp donc loolu la. waaw personnage bu Fatma Thiam nag su génnee dafay neex public bi dama naan day ëpp neex sax li tax ma ne day ëpp neex public bi mooy dafa boole maanaam caractère yu bari jigéen bi nekk néegu sëyam di sëy yore liggéeyam di sëy terewu koo toppatoo jëkkëram terewu koo toppatoo doomam terewu koo toppatoo gorom ak ñi nga xamante ni ñoo ngi ñëwaat ci biir kër gi ba pare rôle bi dafa nekk rôle boo xamante ni parfois ma indil la comique parfois ma indil la normal sans comédie donc loolu je suis sûr et certain que ni ak liñ ci liggéey dina war a neex Sénégalais. waaw message bi ma bëgg Sénégalais yi retenir ko ci personnage Fatma Thiam mooy souvent dañuy négliger li nga xamante ni mooy autonomisation de la femme donc femme mën na autonome ba pare gérer foyer personnage Fatma Thiam góor ñu bari ñu doon ragal seen jabar liggéey dina may góor ñi may seen jabar ñi ñu liggéey parce que dafay liggéey ba pare di toppatoo jëkkëram loolu mën na nekk ñi nga xamante ni aussi tamit ñi ngi doon ragal liggéey en tant que jeeg buy sëy mën ngeen a liggéey mais aussi mën ngeen a jàppale seen jëkkër loolu la ma leer ni personnage boobu loolu dinañ ko téye ci personnage bi. waaw série bi buy caale li ma ciy xaar mooy sénégalais yi di ko suivre mu jaral leen lépp comme plus que série yi fi jaar parce que bii am na comédie dafay jàngale lu bari ma ngi la koy wax yow sénégalais bi xamoo ko woon te série bii dina tax nga xam ko. donc xaaruma nag retour négatif parce que li ñu liggéey xam nañ ko maîtriser nañ ko donc retour positif rek la ñu yor. yaay jigéen ci néegu sëy yaay bu te yaay bu meey. ak Jëkkër Sama di ngeen dund li ci biir kër yi Jëkkër Sama Mon mari sur ITV et sur la chaîne YouTube de Crystal Vision. Rendez-vous ce 27 novembre seetaan leen ko mercredi ak dimanche bu jot après le journal à 21h. waaw série bu bees baa ngoogu bu ko kenn tardé rediffusion les dimanches à partir de 13h30 ak lundi à 13h30 waaw seen série bu bees bi mën ngeen ko seetaan en famille ndaxte série bu ñu mën a seetaan ci réew mi en famille ci boppam lañu doon wut. Jëkkër Sama série bi moo nar a yëngal game bi. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Jëkkër Sama, une création originale de Crystal Vision. Votre vision devient une réalité.